وقلبك أو جويل لين مصطفى قطب السمان سيد يمن بنفي وقلبك أو جويل لين مصطفى قطب السمان سيد يمن بنفي teewoonak bu àggale jumaay Tuubaa te nun faatu ndax lu jot ko booba teewoon mu àggale jumaay Tuubaa te nun faatu ndax lu jot ko booba jumaa ji jooy nañ ko ba ser baatam ba su ko sañoon du fekk ren baayam ba jinnaay jooy na ko rijaalul xaybe jengoo di jooy ba suuf di qalbi suufan gi jooy garab yee jooy nañ am ngir asamaan yi yuuxu nañ desal li jant ba niis naa weeru feeñ ci takkusaan yow ma faati di jooy xutbu samaan jigéen ña dengoo góor ñi buur di daan ñeya di say ba dem te teeni daanu ñii tabbi àll ba bar dem ba faatu ñii ma wati yu lekkatuñ lil ayaatu neexoon keroog na faatu ànd ak Mustafa bu xaru jaadoon mu jadeeba huqa albukaau ala saadatin amwaati تبكي الأراضي عليهم كالسماوات هق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العشي بوجد والخدوات كانوا عبادا بالطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر صاح لكن خاموا صراعا لإحياء الدجنات باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين سلمى وليلى بالبشارات فحيثما برست ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعته ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هند ولبنى في المقالات قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات صمت وجوع طويل بعده سهر وعزلة عن سيوخ
nee na ci taxawaay yi nga xam ne mbooloo mi taxaw na ko yëpp nee na lépp teg na ci bëtam gis na ko nee na mi ngi leen ci sant bu baax. cant gi sëñ Ousmane Mbacké. nee na mi ngi jiital ci cant gi nag sëriñ Ousmane Mbacké mii toog. moom mi nga xam ne moo jiite diwaanul muridina. te bu xew amee ba xew yi dellu si du noppalu ci daje lu ko doxal. te saa su xew amee ci kër gi mu taxaw laxasaayu du noppalu li fekk du xew wa dafa lijjantiku. xam naa ko ñu koy gis ñëpp it xam nañ ko. nee na moom teg na ci bëtam xam na ko ñu koy gis ñëpp it xam nañ ko. nee na loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko ci gërëm. te di ko ci xiirtal. ci defar rek lu mu ci mën a yokk ko ci ba gën a jëm kanam. nee na ci defar rek lu mu ci mën a yokk na ko ci yokk ngir mu gën a jëm kanam. maa ngi sant it ñu àndal ci liggéey bi ñëpp. nee na mi ngi sant itam ñi ànd ak Serigne Ousmane ci liggéey bi yëpp. xam naa seen Pastef. nee na xam na seen Pastef. maa ngi gis ñu ngi may wax. nee na mi ngi gisit te ñu ngi koy wax itam. fi ngeen toll ci liggéey bi xam nañ ko. nee na fépp fu ñu toll ci liggéey bi sëriñ bi nee na xam na ko. maa ngi leen ciy ñaaxaat. nee na mi ngi leen ciy ñaaxaat. ngeen gën cee góorgóorlu. nee na ñu gën cee góorgóorlu. te gën koo téye. te gën koo téye. xam ne lu am solo la. te xam ne lu am solo la. moo dajale kër gi. ndax moo dajale kër gi. te lëf mënta ñàkk lu ko boole. te mbir mënta ñàkk lu ko boole. ginnaaw bi ko sëñ bi boolee ba noppi. gannaaw bi ko sëriñ bi boolee ba noppi. fokk nit ñi jàpp ci. nee na fokk nit ñi jàpp ci. dimbali ko ci. dimbali ko ci. dox ni mu war a doxee. ba mu dox ni mu war a doxee. léegi nag li ci des mooy da ngeen di fàttali li mu leen di fàttali rek. nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk. muy góorgóorlu ci jaamu yàlla. nee na mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla. daw tere yi. te daw tere yi. góorgóorlu ci ndigal yi. góorgóorlu itam ci ndigal yi. loolu moo am solo. nee na loolu rek moo am solo. jaamu yàlla ci am solo. nee na adduna jaamu yàlla rek ci am solo. ak liggéey. ku la ci man rek moo la gañe. nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la. nee na gañe na la ci adduna gañe na la ci àllaaxira. nee na kon nag nañ maa si góorgóorlu ci. nee na moom lay digal boppam dinu ko digal. nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci. te sàmm itam sunu taalube. nee na bu loolu jàllee nag li ci des mooy màggal gi. jege na lool. nee na xam na ne ñu ngi ci waajtaay bu yàgg ba tey. nee na kon nag ni mu ko daan waxee moom itam. na ci ñëpp jàpp. feeñal ci seen Pastef. def ci lépp luñ ci man ba mel ni mu daan mel wala mu mel nu ko gën. nee na ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp. ndax moom lañ ñu bàyyee kat te mooy sunu bis. noo murit yëpp a ko bokk. waaye nag noo ko jiite nag. noo ko sos. kon nag na ci ñëpp góorgóorlu. waajal màggal gi. kon na ñëpp waajal màggal gi. ubbi kër yi. yaatal gan ñi. lu ci waay man ci bernde. ak lépp loo xam ne day bégal gan. mu def ko ci. sëriñ bi nee na loolu la amoon ci lu mu nu wax. kon nag nañ ci bokk liggéey. ba mu mel rek ni mu war a mel. sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. macha allah. na ñëpp ma sa tàllal. jërëjëf Mbacke. te ñaan mu yàgg fi lool di wér.